jëmale ko ci ki nga xamante ne mooy Mame Matar borom Jamra parce que neen si fàttaliku Mame Matar Gueye démb dafa génnoon def benn nee na dafa bëgg a jibboole ki nga xamante ne mooy njiitum réew mi président Macky Sall ak Ousmane Sonko noonee la ko Abano Sall tamit tonté fële nga xamante ne ni mooy dëggantaan yow fu muy defee émission am ne ko yow sama papa nga te man ku la bëgg laa waaye tamit ku la naw laa mu ne ko wante lii nga bëgg a def jibboole Ousmane Sonko ak Macky Sall man loolu man du ma ci d'accord mu ne ko parce que après boo dem faa mu am xëccoo ñii dañuy bëgg ñii dañuy bañ mu ne ko te après mu ne ko sax ba abaane ko ba ci biir làmb sax gis nañ ni Balla Gaye ak Modou Lo sax duñu laale parce que dër bi la mu ne ko comme yow tey bu fekkente da nga bëgg a jël Ousmane Sonko ñi da nga koy jubboole ak Macky Sall mu ne ko loolu moom ñun duñ ci d'accord. waaw xam nga tey. Aba mooy parce que daam yoo xamante ne nii moom. daam yoo xamante ne nii boo ko bëggee def da nga ko war a saytuwaat. dëgg la tey ñaari adversaire lan. kii mi ngi bëgg a xëcc kii toog ni du ma wàcc. kii tamit bëgg a jëli fi kee nekk maanaam. waa ji champion bu la bëgg a dem daaneel yi. léegi nag champion bi nga bëgg a jël ki bëgg a daaneel champion bi ak champion bi bëgg leen a jubale loolu. Mame Matar Gueye moom mën nga jubale lu ne ba mu des loolu moom. bu ko bëggee def sax. dina xaw a yéeme xëy na yàlla mën na cee def. jàmm ñaata nit ko fi jéem sax loolu. voilà xëy na yàlla mën na cee def jàmm mais. pour ñu juboo ñoom ñaar dina doon loo xamante ni lu difficile la parce que boo xoolee barki démb bi. Sonko génnee di dox doxam gaa yi doon ko waaw policiers yi ñëw gendarme yi ñëw. topp ko fi def ay lacrymogène te Sonko ci réew mi la bokk. doomi réew mi la léegi nag tey. paa bi bu bëggee ñëw ni day jubale ñaar ñooñu. loolu moom dañoo war a taxaw seetluwaat ko moom pap xam naa nag. moom Mame Matar Gueye borom Jamra. Jamra moom dëgg la li muy def tamit rafet na waaye nag. papa foofu moom da ngaa war a xoolaat bu baax ndax tey jii ñaari adversaire lan kii daa bëgg a jël réew mi kii toog na ci réew mi. boo teg si parce que tamit Aba dafa analyser rek. parce que loolu mënu nekk yow loolu boo xoolee tey Macky Sall président bi buy génn day am ay garde corps. dëgg la ay garde procès. Sonko tamit Ousmane Sonko buy génn day am ay garde corps am ay garde procès. foofu waxuma la Macky Sall ak Sonko rek. ñoom balaa ñuy laalante rek garde procès yeeg ñeneen ñeeg. wallaay ñoo njëkk a jàppante segam Sonko kese moo génn. problème am. pourtant barki Dembo Ndiaye Macky Sall génn na fii. di dox problème amul. wallaahi jël otoom waaw di jaar ci dëkk bi di def ay tournée. loolu dafa baax ci réew dëgg la léegi Sonko moom dem na Joal. gars yi topp ko. c'est quoi le problème. nan ko bàyyi parce que tamit ci réew mi la dëkk tey jii nii nit day génnul demul beneen dëkk mi ngi ci biir dëkk bi dëkkam la quoi te it daa bëgg a jël réew mi te it bu fekkee yàlla jox na ko tey ñu ne woon pourtant da ñëwoon na fi. waaw bu ñëwee moom bu demee Joal dina xam ni Joal gi kat li fi manqué léegi tey bu toogee mën na koo defar. mais koo xamante ni nit la koo xamante ni moom mbooloo da koy topp. dëgg la te it fu ñu ko dégg mbooloo génn. dëgg la léegi tey bu génnee mbooloo bu génnee jaru ngay taal ay lacrymogène jaru ngay dóore jaru ngay indi ay police ak yooyu tey police bu ñëwee rek mën nañu jàpp ni wala gendarme mën nañu jàpp ni fitna. mu ngi yeewu sax parce que yeewu na askan bi mën nañoo jékki-jékki rek fippo. waaw tey buñ ko bàyyi woon ak cortège am kese. dara problème do am. dëgg la waaw mais nag dañ koo jékki-jékki policiers yi topp ko lu mat ay 7 bus affaire yooyu ak ay pick-up affaire yooyu noonu ñuy commencé di discuter affaire yooyu Sonko ni leen man lii yàlla la man mënuma si dara bu ma génnee mbooloo ñëw mbooloo mi dañuy génn parce que xam nga Sonko nag daa am ci xolu nit ñu mu ne loolu kenn mënu ci dara yow mi am na ci xolu ko ne moom sunu président Macky Sall am na ñoo xam dañ koo bëgg ba ci ki ci mel directeur RTS bi rek dégg nga li mu fi wax waaw dégg nga li mu wax Racine Talla yooyu yëpp xeetu bëgg la rek ku ci nekk sa côté ngay defar mu baax pour arranger sa dëkk waaye nag nunu xam ni loolu génnul réew mi nunu xam ni génnul Sénégal parce que tey ki toog mi ngi Sénégal lay defar ki bëgg a toog tamit Sénégal lay defar ñeneen ñi xëj Sénégal la ñuy defar aussi mais tey paa bi bu bëggee jubale Macky Sall ak président bi ak Ousmane Sonko loolu moom danoo war a taxaw togg ko di ko togg ba mu ñor ñu soog koo def xëy na tamit waaw mën na am après mais tey Macky Sall mook Laay Wàdd tey fii gis nga ni meloon mais gis nga bi nekkee ay adversaire gis nga ni mel waaw noonu lay demee affaire moom papa abaa nag maanaam faanaa ko li tax ma faan ko mooy nit boo nekkee ci dara da ngay analyser dëgg la di xalaat parce que tamit lii mu wax paa bi Baye Matar Baye Matar bëgg na lu rafet nag gaa mais
pour mu nekk dina xawlu doon dina difficile yaa jël baay bi daal jox ko Mame Matar Gueye Matar mooy sunu baay rek sunu papa Mame Matar Gueye sunu baay médiateur la waaw ba pare tamit lim analyser ak diggante waaw lim analyser lu rafet la waaye nay defar diggante yu ndawaan yeeg yooyu yu neex a defar yi mais bee moom bee neexut a defar de bee yee bu ko laal non bee sax moo a defar parce que dafa tàng jër bee volcan la de bee boo ci ñaaw na ba noonu te day gën a ñaaw loo muy diggante mais njiitum réew mi Ousmane Sonko ñoom ñaar seen diggante pour ñu defar ko loolu yàlla moom mën na ko waaye ñun nitu simple yi balaa ñu koy def c'est que benn xoola patriote yi ñoo taxoon ñu du fi dal loolu lay wax ji nag noonu lay demee nag waaye Abano Stress daal moom daal analyser nee na loolu moom mënu cee d'accord nee na parce que ab réew yooyu da ciy baax xam nga ñii di sedd concurrence dafa baax parce que tey nii boo xoolee lan moo fi ñëwoon ci wàllu réseau téléphonique ay Orange Tigo moo njëkk a ñëw tuddee boppam kii après mu jóge fa ay Free ñëw nañ fi Free Orange ba Wave ñëw tey ñëw yooyu yëpp ay concurrence la day tax affaire bi ñii bu ñu jaaree nii ñii jaar nii dëgg la tey ñii faral Sonko peut-être bu ñu ñëwee mën nañu gis Sonko tey mën na ñëw ci réew mi gis fi beneen affaire boo xam ne da koy defar Sénégal gën a avancé waaye Macky Sall xam nga mi ngi liggéey Sénégal moom waaw mi ngi koy liggéey bu baax waaye tey mën na liggéey ba taxaw parce que Laye Wade nekkoon na fi di liggéey lu ne ay autoroute à péage ay yeneen ak yeneen tey Macky Sall ñëw defaat fi yeneen defaat fi TER bi defaat mi ngi fi def BRT defaat fi beneen stade tey Sonko bu ko yàlla moom continuité la rek waaw ci da ngay wàcc ci kii Sonko bu ñëwee tey li nga xamante ne bàyyi woon nañ ko fi mën na koo defaraat dëgg la laay te ñuy yee ci réew mi jàmm nag moo xaj ci Sénégal ndax Sénégal rëyut ndax une minute loo def balaa 5 secondes mu wër àdduna dëgg la laay tey nan day rafet wax nga dëgg laay buñu ci jógee dañuy tàbbi si ki nga xamante Cheikh Ahmed Cissé mooma police mbay nag daanaka na jamono ji laay